salaamaaleykum neen def am ngeen jàmm sénégalais yi di ma bëgg a rey ak plan B ak plan E yéen moo leen ñoo dimbali mooy leen ñoo may ñi yeen ay plan B ak plan E yëpp bokkuñu Pastef du ñooy élément Pastef du ñooy patriote ñun plan B suñ plan A B C D E ba Z bàyyi Ousmane la keneen ku bëgg sa plan B nga jàll ca jollo lenn de laa leen mën a xamal bàyyi Ousmane Sonko nee na ñu déglu ko ku fi nekk di talax-laxe di wëri plan B nag nga jàll ñu ca àll ba waaw ñun amuñu plan B de amagun plan B plan A lañu am ak Z muy Seydina Ousmane Sonko point keneen ku fi nekk nag di talax-laxe nga seeti foo jëm ay fiches électoral way duñ joxe fiche ay waay tee leen suñuy fiche tee leen ko waaye Ousmane Sonko ñun ñoo tegul bët ku ko mën a tee bokk ci élection yi ñoo tegul bët ku ko mën a tee doon président 2024 incha allah Ousmane Sonko sera le 5e président du Sénégal ku d'accord loolu bësal j'aime partager vidéo bi àdduna bépp jot ci ñun waxantuwuñ de li ñuy wax fu leer lañ ko teg xaw naa ñoo xoromu nag parce que patriotes yu bari dañoo ànd ak stress boo gisee ma koy doxalee nii c'est parce que dama bëgg patriotes yi seen stress wàcc mais ñun dama leen a bëgg a xamal ni Ousmane Sonko sera candidat et Ousmane Sonko sera au palais voilà amul leneen de Ousmane Sonko dani leen parce que parfois ma dégg nit di taraxlaxe di nettali di fenn naan wooy Ousmane Sonko ne woon nañu wut plan B Ousmane Sonko waxul loolu Ousmane Sonko dani woon bu fekkee dañoo dem ba moom ci boppam doxalatul ñu jël ko seppi ko teg ko ne waa léegi dama lay laaj Ousmane Sonko doxal na wala doxalul sëñ bi li mu doxal ku ko fi doxal mbooloo mi mu am kan moo ko fi am tubaab yi nasaraan yi tarax naxe nan taal seeni ordinateur defi enquête jana siga yëf yi ni maanaam Ousmane Sonko bu bokkee ci élection yi midi 45 lamb ji tas ngeen bëgg la ni yéen kay bu ngeen fi waxee waxu plan B kay mooy defal ngeen Ali Chène li mu bëgg te Ali Chène mais li mu bëgg sa waaye ñun bëgguñu ko de muy tarax laxee ki laxam Ousmane Sonko sera candidat devant tout le monde Chrétien 1 déggoo leen wax bi de il layam lay bi naan wéy plan B plan Z amu ci plan A la ñu am ak Z Ousmane Sonko point Ousmane Sonko sera candidat et il sera le président de la République du Sénégal point amul leneen Macky Sall bu ñu sonal waaye sëñ bi bu ñu sonal yow fu bal nga 90 minutes laaloo bal ñu may la prolongation laaloo bal nga mujj di jàppe nag doo dem duma dem Ousmane Sonko lu koy téye dugal waaye yow may ñu jàmm waaye na ngeen def ak coono